bon démb dañoo yendoo wax tey dañoo yendoo wax mais nag am nañu mbégte di wax it patriote yi taxawu nañ leen Pastef la famille patriote taxaw na leen bi ñu nekkee fii daa ma leen jàppale biñ génnee amul benn jotin bu génn jotul nga paas loolu yi nag la famille patriotique moo def loolu. xam nga ñaar ñoo génn tey fii ñi génn bon yaakaar naa suñu dugub ñi ngi naan 500. mais du dara bon par rapport man xam nga fi may interpellé nit ñi fi may interpellé nit ñi mooy gars yi nañ bàyyi xel bu baax les inconnus les yeux de l'ombre gars yi bu ñu fàtte gars yi bu rëmi tur yi ñun ñii ay ñoom nit dof ñoom Fadilou Keita ñoom Ibrahima Gueye nay leen waaye si combat bi lañ bokk rek mais nit dof soo xaaral xolam mu ne na booy génn Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne buñ génn te booy génn buñ fàtte xale yi les inconnus les yeux de l'ombre amuñ tur bi ñu tudd fenn am na ñu des xaañuñu nañ leen bàyyi ñu ñibbi loolu la ñuy wax nañ leen bàyyi ñu ñibbi force commando yi génn nañu wala spécial dama ne force spéciale soi-disant force spéciale ay commando ku ca mën dox ñooñu ay innocent nañ leen bàyyi ñu ñëpp ñibbi bàyyi kii jàpp kii loolu du am fekkee dañoo bëgg réew mi nekk si jàmm lan Ousmane Sonko waxoon man na damaa yàggoon nag Ousmane Sonko fii ak mi ngi si jàmm réew mi lay nekk si jàmm fii ak mi ngi ci ay réew mi si ay rang lay nekk kon gars yi nañu waajal campagne bi focus Sonko mooy Diomaye Diomaye di Sonko yaa nga jëf mënatul def leneen lu dul lii mënatul def leneen lu dul lii parce que sës na ci miir bi li gënoon a metti ci àdduna mooy moom li nga xam ne moom la gën a ragal di ko Abdoulaye Wade bëggee def 23 heures na taal otoon bi 210 la doon dawal oto bi keroog daw ci Alaaji Baara naan ko grand marabout pitié moi boo ci waxut Abdoulaye Wade di jéem a tëj ci kaso bi loolu nag bi mu toogee ci nguur gi loolu lay jéem a dóor ci kaw nit ñi mais xamul ne fii dafa nekk foo xamante si ni boo fi duggee ngir rey nit wala nga fen wala nga def dara ci ngay rus mais suñ la fi dugalee ngir sa xeexal sa réew loolu soo génnee euro ngay doon te bi xale yi génnee ñëpp dañ leen doon tàcc ñoom ñëpp biñ ñëwee maintien lañ doon wax ak focus nañ dem ci campagne bi kon li nga xam ne moom la bëggoon ci xale yi amu ko tey te amu ko suba parce que xale yi président Ousmane Sonko daf leen a yee démb tey soog a ñëw xamal leen lan mooy réew mi xamal leen ne dañoo war a taxaw combattre ci réew mi xeex suñ liberté xeex suñ démocratie parce que boo dëkkee cim réew ba mënoo faa wax sa xalaat mënoo faa génnee sa mer jërutul ngay dëkk ci réew mi te ay yambar yoo xamante si ni duñ ñëw jël 2012 ñu jël nguur gi bëgg a xoqatal nit ñi loolu kenn du ko nangu parce que comme ñoom ñoo mën a amul fit ba jël nguur gi seere ko di xoqatal nit ñi asema ak nun ndax réew mi bu fekkoon ci ak juddu lañ koy joxe du ko jël bu fekkoon ci njàng du ko jël su fekkoon ci aw fit du ko jël parce que ba mu toll na ñun ñemewut a jël ay responsabilité am taxaw ci fii kenn xamu ko woon ci lii ci lañ ko xamoon mooy téye mer gàddoom saale dem fee buñ dóoree ñaari grenade mu dugg ci atom lekku 110 am dem ñibbi loolu amatu fi c'est fini na xam ne journalu daaw la dafa primé. alors nan nga jàngatee décision conseiller constitutionnel daal di abrogé li nga xam ne moom mooy décision bu ñu jëloon dàq élection yi. loolu képp koo xamante si nii ci droit ngay yëngu xam nga ko ñun xam nañ ko bu baax a baax parce que ñun ci droit la ñu yëngu ñun ci droit la ñu yëngu luñ la ci wax dara du ko dindi. moo tax bi nga xamee ne Dior Fall jóg na di jéem a njëkkantu naan su ñëwee incompétent lay wax ma ne ko juum nga yow sa waay sa ñi nga doon jàngal droit yëpp dañoo war a lakki seen livre parce que xamoo dara bi nga fi ñëwee xamoo luy contumace dugal nit ñi ci ay musiba ñëwaat di ñu sonal ñu lay tuddee ab tailleur de constitution mënoo dagg dara ab tailleur boo demee ba mënoo dagg li ngay dagg da ngay bàyyi tappale yi lañ war a bàyyi conseil constitutionnel lii mu def la war a def parce que mandat bi sénégalais yi ñoom ñoo ko moom amoo mënoo wàññi ba pare naan da ngay yokk non kii moo bëgg lu yomb sëñ bi kii moo bëgg lu yomb yow wàññil 200 nga ne mënumaa wàññi nga ne léegi da ngay yokkaat ku mënta wàññi nooy yokke xamoon nañ ne ci lii la ñu jëm mais li mu bëggoon moom mooy sonal nit ñi ba nit ñi duñ campagne yi dafa dugal musiba ci Sénégal parce que lii Sénégalais yi mosuñu koo dund mosuñu koo xam heure waroon naa fekk ñuy def suñu campagne pare jël réew mi jox ko Bassirou Diomaye Faye ñu libéré détenu politique yi mais loolu la rus mais incha allahu rabbi ñëpp la ñu bàyyi bu ko defee ñu dugg ci campagne bi fal président Bassirou Diomaye Faye li ñëpp bokk mu tegaat ko ci tracé yi lii ñu bàyyi nii moom taxul li ñu waxanteeg ñoom ñu dindi ko moom ku fi jël suuf soo moomu danañ ko nangu ku fi jël xaalis boobu moomu danañ ko nangu terrain jàmbur yi ku ko jëloon na nga dem delloo ji ko borom te xam ne 18 2024 danañ nangu lépp ba leen leen a toroxal nag dem leen li ngeen sàcc ngeen dem delloo ji ko
wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon fii am nañu génn seen mag waa si daam ñu génn dañuy ëpp sax suba la ñuy génn passe bi métti na mais dañ koy jàng nag dañ koy jàng rek bu fi ñëw dañoo jox passe nga def mais comme que ñoom am nañ disponibilité boobu am disponibilité suba nga am oto particulier ñëwal Rëbës nga jàpp ci gars yi yóbbu ñu ñibbi seen bopp parce que loolu it lañ leen mën a fayal parce que xale yi sonn nañ te dund nañ ko ak dignité ku fi génn daan Sonko ku fi génn daan Patriote ku fi génn daan Focus kon loolu am gëm-gëm la gone yi nag dañ leen sànga parce que ay héros lañ sont des héros kon nag encore une fois di wax suba may lancé benn appel patriote yi ku am oto ñëwul Rëbës da ngeen ñu fa fekk incha allah ñu xool ñu ko doon bay boobu xale yi daal di jaajëfal ñëpp. jërëjëf dañ koy jaajëfal. gis nga lii borom réew mi daa dem ba xamatul fu mu jëm mu dellu ginnaaw xam ni population Sénégal kenn mënu leen a xoqatal ba ñu dellu ginnaaw waaye Seydina Ousmane ñun patriote yi niñ ko gëmee woon démb tey jii lañ ko gën a gëm gis nga lépp loo xam ni Seydina Ousmane mi ngi koy def mu xam xale yi nan ngeen gisee xale yi tey. xale yi bala maa wax ci ñoom damay wax ci suñu leader ba pare xam nga Seydina Ousmane tey mënoon naa fanaani këram waaye nee na du génn fa mu nekk fii ak benn patriote wala benn sénégalais boo xam ne dañ la jàppoon dugal la ci kaso yi yaa ngi ci biir génn ak yow du mas a génn kon nag maa ngi leen di wax ñun sénégalais yi nañu gën a gëm suñu leader gën koo wóolu te xam ne lépp lu muy def xam na fi mu ko teg kuy enregistré ay vidéo ci lu ñëwagul kon li nga xam ne moo dëgmal nekk ci sa kanam te ba mu taree nag ñu barricadé ko 55 jours ca këram wala ànd ak xam li war a ñëw mu enregistré ay vidéo teg ko suñu candidat bii nga xam ne moo ñu ko joxoñ muy Jomaay ba mu koy defal vidéo xamagul woon ni lii dina ñëw tey kon nag bu ñu demee ba borom réew mi dellu ginnaaw xaw ma daa waxtaan xaw ma daa dem ba xam ne jaadootul mu xam ne Seydina Ousmane a nekk ci dëgg mu ni nañ leen waxtaan ndax waxtaanu Seydina Ousmane bokkul amul sens beneen bi ci des mooy élection fii ci Sénégal bala ka fee nit a tëgg te patriote yi amuñu candidat xam nga ne yooyu élection du am te fii bu ñuy wax opposition benn lañ ci am benn mooy Seydina Ousmane te Seydina Ousmane mooy leader bi nga xam ne du war sénégalais yi te du war Afrique gis nga li commencé benn fii ci Sénégal ba Afrique du Nord ba Afrique de l'Est Seydina Ousmane lañ xëcc suñu bët yi di ko xool la am Burkina am Mali am Guinée ñeenteel bi Seydina Ousmane lay doon te fas nañ yéene ñun patriote yi li ñu bëgg ci Sénégal li ñëpp bokk ñëpp jot ci Seydina Ousmane lañ ko yaakaar wala kenn koo xam ne moo ñu ko joxoñ te incha allah bu ñu delloo waatee di génnee liste bii di ñëw Seydina Ousmane dina ci bokk ndax sans Seydina Ousmane élection du am xale yii nag dañ leen di sant ndax réew mi dañ koo tënkoon avant 1960 ba léegi lu ñu am ñu jël suñu ressource su bépp tubaab yi di ko jël suñuy maam xeex nañ ba sonn waaye xale patriote yii population Sénégal bii li commencé 81 jëm kaw ñoom ñoo tënki tënk bi ñu tënkoon Sénégal dañuy wax yeewi askan bi kenn yeewiwul askan bi xale yii ñu génn tey ñu taxaw fii ci Rebeuss 1h du matin ñoom ñii ñoo yeewi Sénégal te Sénégal nag ku jàpp ne ay jaam lañu booba da ngaa xamul kan mooy Sénégal yi boo gisee ñu agsi fii tey dañoo jàppoon le 25 février dañuy dem élection moo tax ñu mënoon a muñ waaye xam nga ne Sénégal ñoo ngi leen di ñaan nag képp patriote boo xam ne yor nga oto suba na nga ñëw fii Rebeuss te ñi ngi ñaan sénégalais yëpp ñu génn tertu suñu doom yi nga xam ne ay héros lañu suñu doom yi nga xam ne boroomi jom lañu suñu doom yi nga xam ne boroomi ngor lañu boroomi fulla lañu boroomi dignité lañu te bu fekkoon ne njaayum jaam am na nag kenn du leen yóbbu xale yii ñooy ay gor xale yii ñooy borom jom ñooy borom sutura yéen ñëpp na ngeen génn ñu teertu suñu doom yi tatagal leen ndax ñoom ñi ñoo
mérito tatagal wasalaam. waaw ginnaaw bi ñu santee suñu borom rek julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw di jaajëfal patriote yi fi teew yëpp ngir teeru maanaam suñu compatriote yi ñu libéré tey nii quoi message bi may envoyé gars yi rek mooy li le président Ousmane Sonko wax mobilisation sensibilisation def focus ngir incha allah système bi dañ koy jëlee fii par A ou par B na mu ko waxee di wax électeurs yi Sénégal képp ku ci bindu woon ay doomu góor dëgg na ñu nekkee kaso ba tey seen i taxawaay mat na sëkk ñu ñuy taxaw ñu ñuy assister ñun mënuñoo sonn si kaso bi ndax ñoom ci biti dëgg la fekki ñu fi maanaam dugguñu mais mel na ni ñoom ñoo ñu biir kaso ndax chaque mois di nga gis leen chaque jour di nga gis leen seen dërëm desatul seen poos ñu ñuy jëndal ay yére ñu ñuy jëndal lu ñuy lekk ñooñu xool ndax ñu ngi si jàmm lu ñu yëg ñu daw si xuba fii donc ñooñu kenn amul seen fay mais day wane rek Sénégal dépassé na ñun suñuy personnalité dépassé na suñuy intérêt personnel ndax ki nga xamante ne ay 1500 et quelques détenus ñoo ngi fii amul kenn ku siy frustré wu Cheikh Omar Kassé laa tudd ñu ngi may jàpp 22 juin te li gën a yéeme mooy ci biir néeg nañ ma fekk di ma jiñ ay trouble à l'ordre public. ci sa néeg. quelle contradiction biir néeg nañ ma fekk jiñ ma trouble à l'ordre public. ban jour loolu mooy Sénégal quoi le 22 juin. mais di santaat yàlla bu baax di sant waa kër Ami Dia ndax fa nañ ma jàppee fa nañ ma fekkee. lenn mooy suñu toor mooy nekk ay citoyens gëm seen réew ba pare ànd ak président Ousmane Sonko. muy teraanga bu ñu yàlla jox. ñun bi waxtu jàng jotee dañoo jàng. yàlla dimbale ñu nekk ci université bu gën a mag Sénégal muy Cheikh Anta Diop. bi waxtu topp politique jotee ñu topp leader bu gën a mag Sénégal muy Ousmane Sonko. Parle-moi un peu de Ousmane Sonko philosophiquement politiquement. Ousmane mooy ki nga xamante ne yàllaa ko beral loxo nañuy wax jaamu yàlla xàkkan la muy nit ku am diine ku am ngor ku bëgg a Sénégal mooy ku bëgg a Sénégal ba pare di jàngal nit ñi nu ñuy bëggee seeni réew. de par ses faits est-ce que comprendre nga lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a bëgg muy jiireem Ousmane da koo teral ndax xaaj na salaire am jox moitié jiireem ne serait-ce que pour loolu rek Sénégal war nañu mën a am beneen gis-gis ci moom ñu xam ne kii du neen ko saa yoo ko yàqee yoo koy jéem a yàq nit ñi di ko gën a bëgg nga war a mën a xoolaat sa bopp ñun lu ñu am moo ñu ko gënal nekk nañu kaso mu defal ñu fi teranga bi nga xamante ne mënoon naa dund ba dee duma ko am suma àdduna muy jàng alxuraan fii laa firee iji te loolu yëpp ci ndimbalam la di ko santaat bu baax a baax xamal ko ne nit gënu koo gore ndax waxtu tànn bi mu jotee suñu morom détenu la jël ne ko demal yaay nekk candidat pour gagner élection yi kon xanaa détenu yi sagal na leen moom desewuñu dara naa la laaj loolu laaj ma mbuus bi lang waaw mbuus bi lang souvenir bu neex la yi sumay yëre ñoo fi nekk sumay poto saabu comprendre moom laa génnee kaso mu nekk ndam bu mag ci man d'ailleurs sax sama papier libérable dama koy photo boole ko photo Ousmane sama photo Diomaye xamal ne ni carrément ñun amuñu benn regret si nekk fii si biir kaso bi benn fan nañuy am lu ñu métti mooy bu ñu déggee Ousmane newul si jàmm sinon ñooñu sant bu baax a baax détenu yu fi nekk yëpp moo xam ay manifestant la wala ñu newul manifestant jéem nañu lu ñu mën pour ñu gëm projet bi te gëm nañ ko ndax ñoom ñoo ñuy jàppal journal ñu nag ñoom ñooy seetaanandoor lépp luy débat politique ñoo koy seetaan donc réussir nañu won leen ni ñoom si askan bi nañu bokk li leen war newul nekk si biti di jël ay alal jàmbur newul nekk si biti di def naka su dul noonu mais dañoo bokk ci askan bi war a participer si luy développer Sénégal ëllëg te comprendre nañ ko moo tax léegi mënatoo nax kenn ku fi génn moo xam luy sa problème mais di nga xam ne kii comprendre na Sénégal nu muy doxee te bu génnee di ngeen leen gis ak beneen taxawaay waaw loolu yëpp ci ndimbalu Ousmane nañ ndaw ñi ban kaddu nga leen di wax rek nga may ñu ko bi dañuy laaj bi kilifa bi ñoo ko ñaan ndaw ñi ban kaddu nga leen di jagleel ñoom ñi nga xam ne jamono ji yàqamti nañ élection yi ñëw réew mi daal di am changement seen côté mooy ñu consacrer seen temps seen aduna nañ ko consacrer si jàng bu waxtu bi jotee nañ insérer wu ci tâche politique yi pour rek bañ ay défaillant di leen jiite ay incapable di leen jiite ñun Ousmane biñ koy topp dañ koo topp ci xam-xam topp ko ci diine ba pare topp ko ci dignité
ak maandute ndax jaamu yàlla dem na ñëw na maandute la Ousmane nit gënu koo maandu moom nañ koy toppee léegi nañ gën a taxaw rek ñu xam ne Sénégal dara du nekk gratuit lépp dañ koy xeex quoi boo bëggee defar sa réew da ngay nangu xeex nangul xiif bu lekk amul nangul dëkku liif bu dëgg amul kese jërëjëf fàttali ñu tur ak sant bi Sénégal xam waaw Cheikh Omar Kase la merci beaucoup kon dañuy xoolal keneen Manu be